tekki ne ko Aliyu soo amee gan muy ëpp seet nga fab sa loxo teg ca bopp ba jàng kursi yi jàng yaasin teg ca qul huwallaahu ahad yetti yoon daal di wax ñaan gi ne suñu boroom sama gan gii day yaanu bokk moom yaay suñu boroom dama lay ñaan nag nga defal nu ak déggoo suñu diggante ndax yow lépp nga mën maa ngi lay ñaan it nga wërsëgale ma ci moom wërsëgu yaatoo yaatu mel ni ay doom yu baax yu bari te barkeel ndax yow lépp nga mën taw fi xale nu xamal nu na nga bëgg la ko jaamoo ban jaamoo la noona te nga jéggal nu yërëm nu ndax yow ab jéggalekat nga ku bari yërmaane nga del na ko Aliyu boo jotee ak sa soxna bul fàttee wax bismillahi rahmaani rahim ndax su fekkee waxoo ko seytaane da ci daal di dugg am ca cër boo bëggee daal njaboot gay soqikoo ci soxna sa seytaan du ci am ab cër da ngay fexe ba wax bismillahi rahmaani rahim booy bëgg a jotee ak moom bañ koo fàtte ndax muy alal muy doom buñ ca fàttee tudd turu yàlla rek seytaan dal ci am aw yoon ne ko Aliyu boo jotee ak sa soxna bul xool sawukaay ba ndax mën naa am loolu tax bu ngeen amee doom ja gumba maanaam bañ a àndaale ab gis ba tey boo jotee sa soxna bul di wax ndax loola mën naa tax bu yàlla dogalee ngeen am doom ja nuyu ne ko it boo jotee sa soxna bu mu sukk rëppil ay loxoom mel ne borom ñeenti tànk nga jotee moom ca noona ndax loolu jëfinu mbaam yi la mbaam yi ñooy jëfinu ñaaw woowu faidatun lii njariñ la uxra baneen wa taktubu da nga bind iza zulzilatil ardu zilzalaha ila axiri suura ba ca mujjug saar wa lil mar'ati ñeel jigéen ja daati talxi ka di boroomu mat ka toll ci mat wa yuktabu def na bind nag qablaha ci njëkk saaru iza sulsilati iza samaa'u nshaqat ila qawlihi ba ci waxi boroom bi wa alqat ma fiha wa taxallat wa ba'dahuma daañu bind ca seen gannaaw waladat xannatu maryama wa waladat maryamu xiisa uxruj yaa waladu adduxuuka yaa waladu tuktabu def na ko bind fi qadaxin ci ndab wayu rashu te def wis bihaa ca moom batnul mar'ati biir jigéen ja wa waccuha ak kanamam fa innaha naka moom tabahu dana mucc mooy dana am doom xaajiran fi saasa bi salaamatin ànd ko mucc mu ne lii day beneen njariñ la bu jigéen tolloo ci yëg aw mat di bëgg am doom dañuy bind a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim teg ca bismillahi rahmaani rahim teg ca iza samaa'u nshaqqat ba ci wa alqat ma fiha wa taxallat daal di bind nag suuratu zilzaali ba saar wa mat teg ca waladat xannatu maryam wa waladat maryamu xiisa uxruj yaa waladu adduxuuka yaa walad loolu lañuy bind ci palaat raxas ko dal ca wis kanamu jigéen ja ak biiram kanam gi nag kanam gi dëgg-dëgg gi ànd moom lañuy wax moom lañ cee wis ak biiram
fi saasa dana daldi am doom and mucc dara du ko dal insha Allah. faidatu li njariñ la fi zikri ma'na al-fatihati ci tudd maanaam fatiha. qala Allah ta'ala wa laqad ataynaaka jox nan la sabahan juróom ñaar minal masani te mooy fatiha. wa sumiyat tuddeef na ko almataniya masaniya li annaha ngir naka moom tusanna def na ko ñaareel fi kulli salatin ci gépp julli. mu ne lii beneen njariñ la boo xam daa aju ci fatihatul kitab. loolu ci njëkk wax mooy lu tax ñu koy tudde almatani mu ne julli mënta yées ñaari rakka te rakka bu ne dana am fatiha xam ne kon julli gu ne lu néew néew daal ci jàng fatiha yaari yoon moo tax ñu koy tudde almatani. xanaa benn rakkab wetar rek de mooy julli goo xam ne matul ñaar te fatiha benn yoon lañ ko cay jàng. waalam xamal ne annal fatihata naka fatiha mushtamilatun aji lamboo la ala sabi ayatin ci juróom-ñaari laaya naafiyatin yu dee dàq li abwaabi jahannama ñeel bunti jahannam. alhamdu lillahi rabbil alamin nafat dàq na alhaawiyata sawarawu tudd alhaawiya. summeet tuddeef na alhaawiyatu haawiya haawiyatan aji xawe ko li annaha ngir naka moom tahwi dana xawe ko bi ahliha ànd ak ñoñam maanaam ñu nekk ci biiram sabaxina juróom-ñaar fukk xarifan ci at. arrahman arrahim nafat dàq na aljahima sawarawu tudd jahim. maliki yawmiddin nafat dàq na as-sa'ira sawarawu tudd as-sa'ir. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nafat dàq na saqara sawaraw saqara. ihdina siratal mustaqim nafat dàq na alxutamata sawaraw tudd alxutama. siratal lazina an'amta alayhim nafat dàq na laza sawaraw tudd laza. ghayril maghdubi alayhim wala dallin nafat dàq na jahannama sawaraw jahannam almu'addata wadi ñu xaroo li ahlil kabaa'ir ñeel ñu bakkaar yu màgg ya min ummati muhammadin ci xeetu muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam allasina ña nga xam ne amano gëmoon nañu wala ñu tuuboo te tuubuñu. mu ne nag xamal ne fatiha juróom-ñaari laaya moo ci nekk. sawara itam ab limam juróom-ñaar la. àjjana moo doon juróom-ñett waaye sawara juróom-ñaar la. juróom-ñaari laay yi nag day tax a mucc ci juróom-ñaari sawara yooyu ndax alhamdulillahi rabbil alamin mi nga xam ne moo njëkk ci fatiha day tax a mucc ci sawaraw alhaawiya. alhaawiya day firi aji xawe ko ndax day xawe ko ñu nekk ci biiram jëm ci suuf lu toll ci juróom-ñaari fukki at lépp mu di ko xaweku ànd ak ñu nekk ci biiram moo tax ñu tuddee ko haawiya. arrahman arrahim day musle ci sawaraw jahim. maliki yawmiddin day musle ci sawaraw sa'ir. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day musle ci sawaraw tudd saqar. ihdina siratal mustaqim day musle ci sawaraw tudd alxutama. siratal lazina an'amta alayhim day musle ci sawaraw tudd laza. ghayril maghdubi alayhim wala dallin day musle ci sawara yi nga xam ne ñun nañ turam muy jahannam te ñu wax ne ku bokk ci xeetu yonante bi sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu réeree tuubu ko te yàlla jéggalu ko boole ca ku bokk ci xeetu yonante bi te sàggan ba def noonu moom la ñuy yóbbu jahannam. mu ne nag laay ju mujj ci fatiha
day musle ci jahannam moomu wa alam xamal ne annal fatihata naka fatiha mushtamilatun aji lambola ala sabhi ayatin ci juróom yaari laaya arbahun yent min ha ci ñoom sana'un tagg la alallahi ci yàlla taxala kawe na bil majdi ci tedd nga wa salaas ñett min ha ci ñoom duhaun ñaan la awalu sana'in aj njëkki tagg mooy alhamdu lillahi rabbil alamin alhamdu huwa moom almadhu mooy tagg wa bi kulli kamalin ci gépp mat wala yastahiquhu te du ko yeyoo alal xaqiqati ci dëgg-dëgg xayrullahi ndara yàlla rabbil alamina kay borom mbindeef yi rabbil alamin jooju nag huwa moom rabbuhum mooy seen buur wa sayyiduhum tey seen sang wa malikuhum tey seen aji moom wa xaaliquhum tey seen aji sàkk mooy leen bind wa raasiquhum tey seen aji wërsëgal wa muslihu ahwaalihim tey aji yéenal seeni mbir xaalan ci teew mi teew wa ma aalan ak ci ëllëg fadlan muy ngëleen rek min hu lu tukkee ci moom de laawu jóoban du waru gar alayhi ci kawam mu ne fatiha juróom-yaari laaya la yent laay yi nga njëkk a jot yépp day tagg rek yàlla sunu boroom yett yi ci mujj nag ak ñaan moo ca nekk fi mu tàmbalee di alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu xeeti cant alhamdu nee na mooy tagg jëmm ci ne ko amee nga lépp luy xeetu mat nga xam ne ak mat dara rawu la ca te dara ci manki loolu la loolu nag nee na yàlla rek moo ko yeyoo kenn yeyoowu ko yàlla nag mooy booru mbindeef yi moo leen sàkk moom leen di leen toppatoo nga xam ne moo amee seen wërsëg lépp lu aju ci ñoom rek di baaxal seeni mbir rek moo koy def ci mbaax ma ngëneelam nde dara waru ko ca arrahman nag ahammu moo gën a matale mutaallaqan ci ab ajukaay wa axassu te moo gën a jagoo lafzan ci baat maanaa ahammu mutaallaqan maanaam ahammu mutaallaqan mooy mawlaana sunu boroom rahmatuhu yërmandeem ji ahammatun aji matale la xalal mu'minina ci way gëm ñi wal kaafirina ak way weddiña fi dunya ci àdduna wa maanaa axassu lafzan maanaam axassu lafzan xaasatun aji jagoo la bismihi ci aw turam moom rek idi ngir laa yusamma deful tudde arrahmaanu rahmaan illa huwa ndare moom arrahim nag aammu moo gën a matale lafzan ci baat wa axassu te moo gën a jagoo mutaallaqan ci ab ajukaay maanaa ahammu lafzan maanaam ahammu lafzan mooy aammatun aji matale la xalasmihi ci aw turam wasmir ruhamaa yi ak turu way bari ñu yërmande min ibaadihi ci ay jaamam maanaa axassu mutaallaqan mooy mawlaana sunu boroom rahmatuhu yërmandeem ji xaasatun aji jagoo la bi ibaadihi ci jaamam ña al mu'minina ñu dangay gëm fil axirati ci alaxira duunal kaafirin ci lu dul way weddi ña ba agsee ci arrahman arrahim mu ne arrahman dañ koy firee yàlla muy xéewali yu dijj yi maanaam xéewali adduna yi nga xam ne dafa matale ña gëm ak ñay weddi arrahim nag ñu koy firee yàlla muy xéewali sew yi jublu ci xéewali alaxira yi nga xam ne da koo jagleel ña gëmoon rek mu ne boo delloo ci ñaari baat ñooñu arrahman mooy gën a yaatu maxnaa waaye nag bu dee ci wàllu baat bi moo ci gën a xat lim gën a yaatoo ci maxnaa mooy arrahman mooy yàlla mi yërëm waa àdduna sépp nga xam ne yërmandeem ci àdduna dafa matale ña gëm ak ña weddi kon loolu la gën a yaatoo ci maxnaa mi
li tax baat bi gëna xat nak moy ar-rahman yalla kep lañ koy tuddé ar-rahman duñ ko tuddé kenn ci jaami yalla yi yalla rek lañuy wax ar-rahman lolu motax nak baat mom xat te maanaama yaatu safaan ba nak moy ar-rahim ar-rahim mom maana ba ci bopam mo xat waye baat bi dafa yaatu li tax maana mi xat moy dañ ko jagleel yërmande alakhirah te ñu gëmon rek la ko yalla fétalé lolo tax maana ma xat li tax nak baat bi yaatu moy ar-rahim tur yalla waye dañ ko wax itam keneen ci jaami yalla yi ku bari yërmande yonent bi sax sun borom melal nako ci ar-rahim bamne raufur rahim jëm wax ca laqad jaakum rahim jooje ma nga delu ci yonante bi nga xamne ar-rahim tur yalla waye des na ko dudde diko jëmele ci keneen ci ay mbindefam lolu motax ñu ne ar-rahim mom mahnama mo gëna xat baat ba gëna yaatu ndax du yalla rek mo tuddu ar-rahim dañu fekk mbindef ñu wax ko ar-rahim maliki yawmiddin mo ci top moy anta yow al maliku ya aju mom li yow mi ñel bis ba allasi ba nga xamne la yeen fa du jari fi ci mom illa diinu ndare diina ju sel ko mom yawmul akhirati moy bisu al akhirah iyyaka na'budu ay laka ngir yow rek na'budu la ni jaamu wa iyyaka te yow rek nasta'inu la ni sakku dimandiko ay nafu bu lañu sakku ñu ko ci yow dong alhawna ndimal waxu te mom khalqul qudrati moy bindal katan halat taxati ci top wal hismati ak bindal ak mucc minal ma'siyati ci moy bil iltihafi ak sakal jambi ak lambayo bi ni amati ci xewal wa rifqi ak ñewante fil hayati ci dunduga wa ba'd al mamati ak ci gannaaw faatuga wal hidayati ak gindega lil iman jëm ci gëm wa tawfiqi ak deppale ga li taxati jëm ci top wa sey ci laay bi maliki yawmiddin amna ñu jang maliki yawmiddin yalla mi aji mom bis penc am ñu jang ci wars maliki yawmiddin buruk bis penc yalla mom bis yépp mom rek it moy bur sa yu ne waye nak bis penc mom ngam ko mom ak doon nga mu doon bur mom rek day gëna léré ci bis penc bobé nga xamné kenn du fa wote ak ngor kenn du fa wote mom dara mom rek ak momelam ak ngoram mo fay fess mo fay feñ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mo yalla yow rek de yaayo ñu jaamu la amul kenn ku yeyo ko jaamu ku may yow yow képp it yaa am ndimbal ku koy sàkku ci yow dong la ko war a sàkku kon nag kuy sàkku na sàkku ci yow nga dimbale ko ci sori ak mooy rafetal ak topp sàkku ci yow it nga dimbale ko musal ko ci musiba te sottal ko xéewal ñawante ko yërëm ko ci bim tolloo ci dundu ak gannaaw dundu gi muy faatu saxal ko ci daal la nga xam ne moom mooy tax a mucc tey ëllëg mooy gëm gu sell ak topp yàlla gu sell yooyu daal ci yow rek lañ koy sàkku yaa ci mën a dimbali sab jaam ndax yow rek yaa amee ndimmal ihdina siratal mustaqim ihdina yàlla na nga nu gindi as-sirata yoon wa al mustaqima way aji jub xocc
ay limu ci namm wafiqna yàlla nga nu tawfiqal maxa siraati nu ànd ak yoon wa al mustaqim yi aji jub allasi ba nga xam ne laa i waja deetu dëng fii muy nekk ca moom wala xiraafa du caageenu ak jàdd man nga ne wala xiraafa du caageenu ak jeng moo ko xiwaja ñoo bokk maxnaa ka tariqil xilmi ni ki yoonu xam-xam wal huda ak jub laa tariqal jahli du caageenu yoonu réer wal hawa ak bànneex li qawlihi taala wa anna haza naka lii siraat yi mooy sama yoon mustaqiman mbir mu di aji jub fattabi'uhu topp leen ko bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya wajtinaabi nawaahi ak moytu tere ya wala tattabi'u bu leen topp asubula silya waxee ñoom ak turraxaatu moo di silya ay la mu ci namm ak turuqa yoon ya ashadata yi aji sil mooy yee jàdd wal xaasilu la am dëgg-dëgg mooy annaka naka yow ida salakta ndéem soobu nga alfajja yoon wa alxamiqa way aji xóot lay firi waaye dañ caa jublu way aji leer nañ te jub xocc way ji tanabta te nga moytu amma si wax walis lu bokkut ak moom mi maa ci lépp loo xam ne kaana am na min turahaati tarixi ci seli yoon wa talxaa kon da nga taseeg rabbaka sa boroom wa anta te yow naajin aji mucc nga min xazaabil xariqi ci mburuluk lakk ga wa in xaalaf na dem jiyoo nga ak al amru ndigal la wa waqaata te nga tàbbi fii tilkat turahaati ci yooyu sel waqaata nga tàbbi fil xalaaki ci alkande li anna kulla tarixin ngir naka lépp yoon alayha nekk na ca moom seytaanum seytaane daalum si aji réer mudillum si aji réeral ka tarixi ahlil hawa mel na yoonu ñooñ bànneex wal bidahi ak bidaa waaw see ci ihdina siraatal mustaqim mooy yàlla may ma aw ci sa yoon wi nga xam ne moo jub xocc ku ci aw te wàcc ko àgg ci sa ngërëm yàlla na mu gindi awale na ci yoon woowu ndax su borom dane dama amee yoon wu leer nañ woo xam ne ku ci aw gëm ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere ma yoon woowu ku ci aw nag ak si ci man ma gërëm la tàbbal la ci kërug teraanga ga mu teg ca na ngeen moytu aw ci yooni seliya maanaam yoon yu ndondowaan yi nga xam ne ñoo jàdde ci yoonu mag bi soqi koo ca yee jëm fee yooyu moom ku ci aw sànku nga te boo tuut fa ngay mujjee ji rek mooy ci kërug safaan ba muy sawara mu ne kon ci gàttal rek ku aw ci yoon wi leer wi nañ moytu lépp luy xeetu sel wa jàdd yoonu mag wi da nga àgg ak jàmm taseeg sa boroom mu gërëm la musal la tàbbal la àjjana ku topp sel yooye nag sel mu ne daa am saytaani soo xam ne moo ca nekk di ca woote sànku tey sànki réer tey réeral ku aw ci sel yooye nag woo ca aw rek seytaane sa ca nekk di la wommat xam ne bu la yàlla dabaatul ci yërmandeem yaa ngi ànd ak seytaane soosee daanu ci kërug safaan ba muñ koy tudde sawara as-siraatu baatub siraat boobu siraataani yaari yoon la xissiyun wuñ mën a làmb daj wa maanawiyun ak ko jug maxnaa woo xam des ko làmb daj alxissiyu yoon wa ñuy jàkkaar lool huwa moom almawdoohu mooy wa ñu tëral li ahli dunya ñeel ñuñ àdduna wal maanawiyu ko jug maxnaaka huwa moom almawdoohu mooy wa ñu tëral li ahlil axirati ñeel waa alaxira
wa man salaka ko soobu alxissiya yoon yi gis fii ci àdduna salima kon mu mucc minal maanawi ci ko jug maxnaaka asiraat ne day fi aw yoon waaye yaari yoon la yoon wi yàlla rëdd fii ci àdduna bëgg ñu aw ci mooy yoon wi nga xam ne moom lañ mën a gis teg ca bët mu am nag beneen siraat boo xam ne mooy boobee yàlla yu tëral ci àllaaxira ku jëm àjjana mbaa nga jëm ci safaan ba ca ngay jaar door a jàll ca kër ga nga jëm mu ne nag ku aw ci yoon wi nga xam ne moo nekk ci àdduna te jub xocc bañ koo wàcc boo demee àllaaxira itam daldi aw ca yoon woowee jàllal jàmm aw ca gaawinu gaaw a gaaw daldi mucc koo xam ne nag awoo ci yoon wi fii ci àdduna boo àggee foofee ci àllaaxira it doo mën a aw ci yoon woowee kon siraat yaar la siraat bii nga xam ne moo nekk ci àdduna te mooy yoon wi yàlla xàll bëgg mbindeef yi aw ci ak siraat boobee nga xam ne moom la ñu dégg ca àllaaxira ñu wax ne kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu la cay gaawe mu ne nag kon ku aw ci yoon wi fii ci àdduna nu mu gën a rafete bu àggee ci àllaaxira it daldi aw ci yoon woowee nu mu gën a gaawe nu mu gën a rafete ku jàdd yoon wi fii ci àdduna nag bu àggee foofu itam doo mën aw ca yoon wa foofee siraatal lazina an'amta alayhim siraatal lazina mooy yoonu gaa yi nga xam ne an'amta xéewale nga alayhim ci ñoom ay wafiqnaa yal na nga tawfiixal dafa def maaha waaye daa mel ne mahahum ànd ak ñoom bi kamaalil imaani ci matu gëm kamaalil ambiyaa yi naka mu ñeele ñañu solo mu yonante wal awliyaay ak waliya gayril maxduubi ñul nañu mere alayhim ci ñoom ay li mu ci namu la siraatal lazina du yoonu gaa ya nga xam ne xadibta mere nga alayhim ci ñoom kal yahoodi mel ne yahoodi wa nasaara ak nasaraan yi wala daalliina du caagéenu way sànku ña ay wala zaahiliina du caagéenu way gëlëm ña waxum ñoom xawmun aw nit lañu adallahum ñoo xam ne réeral na leen allahu yàlla an tariqil hidaayati wal si yoonu gindiko ila tariqi dalalati jëm ci yoonu cànkute kal mu'tasilati niki kuréel bi tudd al mu'tasila wal jabriyati ak al jabriya wal qadariyati ak al qadariya siraatal lazina an'amta alayhim nee na mooy yàlla yoon wa ni sàkku di ko taamu mooy yoon wa nga awale woon yoonante yaag ñu leen gëmoon te dëggu ba ràññ ko ci dëggu ga ak wali yi nga xam ne ñoo wut yoonante yi yoon wala ni taamu nga awale nu ko te musal na ci yoonu ña nga mere ak ña sànku ñu yàlla mere mooy ñu xam yoon ba noppi bañ ca aw ki yahood yi dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ ko nasaraan itam ca bu njëkk dañ daan sonn te xamuñu yoon wa sànku waaye léegi nag moom ñoo yahood yi ñoo yemoo xam nañ yoon wi dëgg-dëgg te mooy yoon lislaam dañ cee gàntoo aw rek moo tax kon ci léegi si dañ daal di bokk ak yahood yi ci xam dëgg te gàntu ko daal di bokk ci ñu yàlla mere kon yàlla musal na ci yoonu yahood ak nasaraan musal sax ci yoonu ñi nga xam ne dañu ne ñu ngi ci biir lislaam waaye nag dañoo sànku awuñu ci fayonte bi awoon ak saxaaba yaak gaa yu baax ya topp seeni xalaat am nañ gise topp xalaati biddaa yeeg
yu mel noonu te muy kuréel yu bare bari ñoo ñëpp musal na ci la leen dal yàlla nga nu may rek nu aw ci fa yonante bi awoon ak saxaaba yaak gaa yu baax ya bañ ko wàcc mukk mukk ba ak si ci yow ànd ak sa ngërëm loolu mooy maxnaam fatiha waalam xamal ne ànnal fatihata naka fatiha mustamilatun aji làmboo la xalaa saa'iril xuruufi ci mboolem araf yi maa xadaa sabxata ahrufin ndare juróom-ñaari araf man xootat ni luñ tomb waxee ñoom mooy aljiimu walxaa'u wazaayu wattaa'u walzaa'u walfaa'u washiinu wa innama muniha naka tereef na min itiyaaniha seenu dikke fiiha ci fatiha li annahum ngir naka ñoom nazaloo wàcc nañu bil waxiidi akub tëkku waxoo moom nag asharu mooy ay